assalamualaikum mang len di nuyu di len ziar waaw ñi sét encore tv han mang len di nuyu di len ziar bu baaxa baax tay nak dañ ñew def ben micro territoire di wax aussi li xamantene mo xew ci dëkk bi instant bi parce que instant bi dëkk bi toj na deuxième partie bi ñuy waxat ci dañ né fi ngor dañ soxla député parce que député depuis jaw ba légui depuis jaw ba légui amuñu député légui nak dafa am ben candidat bo xamantene mu ngi poser taxaw fi pour ñu jappalé ka légui loolu lañ bëgg waxtaan tay ci micro territoire bi xol nit ñi han lañ lañ wax ci ñu outal len député wala ñu jappalé ke xamantene mom mo poser député aw nuyu nañ la mbeur ci lo nek ma yaang ci jamm wa mbeur tay dañ ñew def micro territoire ñu ñew laajté han li xew ci dëkk bi ak jamono bi instant bi ni nu mu mel nu mu tangé rayé affaire yoyu nonu moy sama première question parce que mom lay jital ma ñëwaat ci nenañ ngor ci bopam dañ bëgg député lolu yag nañ ko xex te jeune yag nañ ko xex légui dama lay laaj yow depuis jaw ñu ngi wax ci la député gëdjé légui yow laaj nañ la tay amna ben suñu ben mbokk bo xamantene mom dafa poser candidat député légui dañ la bëgg laaj yow lolu lo ci xam ak yow mom fan ngay taxawé bëss bu candidat am taxawé wa d'abord di nuyu wat ñep di nuyu ngor di nuyu waxam di nuyu yow fukki pencé ñaarep ya di nuyu télé bi ngor tv di la nuyu yow yaate ak sa cameraman bi senu lay di jaajeufal ñep di ñëwaat ci question bi ngeen jikko poser moy kené li xew ci dëkk bi jamono biñ toll ni maintenant neexul ken di lancer wat message jeune ye ku bëgg dara fo nga def dara li boko bëggé da ngay dem nga liggéey moy lu suñu mam Cheikh Rafal doon wax rek waaw lu liggéey di may rusna ko ñaan wa ndigim rusna ñaan rusna mom ñon rusna ñom rusna ñoo ñaan waxtuma la dem fokkati lo xamne momoko kon ndaw ñi nañ bayyi lool nonu ñu delu soat seen xel ta xamna ñom ëlëk ñoy doona julu ne da ngay jur ay dom da ngay am ay famille ëlëk ta tamit ken ñaanul yalla nga am jabot ñu naan sa papa mo doon sacc bi wala sa papa mo doon agresseur bi le buy ndak ñun ngor man dama leen di lancer wat message jeune ñep di leen xamal ne fi lo xamne musu fa won am buñ ko fi indi dal lo xamne suñu wajur dunduñu ko ñun buñ ñew diko dundu nañ nekk seen nekkon noble gi nekkewon nañ ci nekk ku amul lo def bo mané dem geej nga fexlu ji nga dem geej fexlu ji ye parce que ñun ñaaxu ñu dara wa fa deug na yalla li xew ci yenen dekk yi xewagul fi ta yanna bu mu fi xew den lancer message ñu baña roy su ku bon baña xol su ku bon nit mom boy ray royal say wajur rek do massa joom ndax ngor yaakaana ne ken amu fi wajur bu bon wala wajur bo xamne nak wa da doon def nak su dul nonu boy ray royal say wajur wa di wax nak ci deuxième question bi muy abdallah bi nga wax ne mo beug poser député ñun lolu sa nu fait plaisir parce que li tax mo doon luñu neex moy kané doon na ndaw lo xamne dafa motiver trop li tax mo motiver moy kané ci élection maire la joggé ñu déta way mu ñëwaat tay na député kon koku bëggal na dara ngor man limay lancer message moy xalé ngor yépp ñëpp ku ci am 40 ñëw sandil ko ñu jappalé ko ñu dimbali ko tamit tay diko ñaanal ku ko mëna aar nga aaral ñuko ko mëna téyel kurus nga téyel ñuko kurus parce que mu doon député moy suñu ndariñ ñu am député moy suñu ndariñ que ça soit Abdallah que ce soit keneen ak keneen ko xamné déposer na pour doon député parce que mom kasse mom mo fi déposer amul keneen ko xamantene déposer na waaw kon li la waaw kon nak ñu lancer wat message rek du wax wa ngor nañ ko jappalé affaire bi hein du fanen ngor la député bi bu amé ngor lañuy wax mom moy taxaw ci kaw duñu waxal fofu ñun lepp li ñu bëgg ñu duñu ko waxal man dal yaate lim la mëna wax moy kané ni gaay di jappé joy ni ñuy jappalé joy ñi dem di jo ay 15 33 25 lillahi rasul nañ ko jappalé xalé bi mu dem inshallah rabbi mu parce que ngor fi ñun suñu mam li ñuy wax moy bo leen doone ben lo leen yotu jot ko mais nañ doon ben ñu dem jappalé xalé bi mu dem yotu lo non jot ko dekk bi gëna changer waaw parce que lolu moy yoon parce que ku jappalé doomu dekk bi nga jappalé parce que abdallah sañul doon député di dem di lijeenti benen gox du lijeenti geejju way ta baye fi ngor nañ waxante deug kon lillahi rasul nañ ko jappalé mom abdallah ta yalla tax waaw yow ma di la laaj ben question xam nga yow yaangi ci lamba ji han legui lamba ji xam nga dafa am violence bu mitte bo xamantane yow lolou dama lay nga lancer ci appel pour jeune yi ñu xolaat nan lañuy démé lamba ji
non lamb man gisaguma ci violence ben bi parce que bo déggé ñu nane violence yépp ñun bop gisaguñu lolu quoi ñun ngor gisaguñu lolu parce que ñun dem lamb lañ xam suñu mbeur daan wala suñu mbeur daan ñu and dem ñibi mais comme top mbéd bi di simon yoy nonu ñun gisaguñu ko ci lamb quoi gisaguñu ko wa fa deug na yalla buma ko gissoni dina na gisna fi gaay di simon wala gisna fi gaay dundu rusul nonu parce tay dina ñun ñuy béré ñun buñu anda xalé yo xamné toujours ñoy nek buñu démé estade de simon ñu bay leen ci biir bu ëllëgé amna ño xamné buñu gisé lool dootu ñu déluat estade parce dañ nan ñuy andal dañuy sacc mais deug neex mo deug mo neex yalla suñu borom quoi man mom mësuma tek suma bëtt ñu na xalé ngor ñu ngi simon fi wala ñu ngi def amuñu fit bobu sax non non amuñu fit bok mais yenen li yenen écurie yi dal wa yenen dëkk yi mom des fois nga dégg na wa dëkk bi mbeur mi genn na gaay nga simol fi té loolu sax amana gënalul mbeur bobu nono mais dadi ku sine asa dëkk way ak ku sine ak ni la yaré rek mais moy lim doon wax sank rek yalla def na ñun am nañ ben yarën bi xama am nañ ay wajur yo xamné tayji manam du ragal nañ leen sax mais tek nañ leen fi leen wara tek waaw jox nañ leen ciir bi ñeen wara jox mo waral yene dañ koy joma def té nit nak mëno nekk sa nawlé di def yene yo xamné dañ lay xépp kon gaay buñ def lu ñuy xébé parce que estade buñ fa waccé ñun même bu ci open press sax li am ngor amul fenn da ngay dégg journaliste yi naan open press ñuy maye xaaliss ngor rek la am journaliste yépp dañoo sawara ñew ngor open press xalé bu ndaw sax bu doon open press ñam dañuy ñew ñeppay ñew parce que xamnañ na fi ya de la paix jamm fi am teranga mo fi am kon li lay wa rasul li ñun jamm joju suñu mam bay won ak teranga joju nonu buñ ko yaaxal do nak ku ci melni man lay ndiké ci ta toujours paré xéru ngor ñim seen dañ ñu bëgg ñom ñoo ñu bëggal suñu bop kon nga la way nañ leen di gën di xelal di leen gën di gëndi bu ci daanu liggéey ñu xamal la ne la kat li ahli mo yor rew mi ni ahni la affaire bi di doxé parce que ñoo leen mëna gën ci yenn affaire yi bu ñu top rek duñu amal ndariñ te ñun duñu leen amal ndariñ ñu nañ leen mëna amal ndariñ moy kané du yëkëti 100 francs jox leen wala 200 jox leen sa ñu togé nañ waxtaan lu jëm ci aduna ak lo xamne dañuy avancer lo parce que lool moy suñu ndariñ di seen ndariñ di ndariñu rew mi waaw waaw ma sha Allah mu ngi nonu ñu ngi lay remercier bu baaxa baaxa baax waaw may waxat rek ñu demat xusat comme ka tay hein tay mom ñaari tém yoyu lay indi waxol won rek mané len tay dama len di top fep ñu waxtaan def micro territoire ñu xol nit ñi xelati nit ñi waxtaan ak nit ñi xol ñom sen sen gis gis ak sen xam xam ñu wax ñu tay li xew ci dëkk bi papa nuy na la ziar na la ma lay fay wa papa tay dañ lay doon laaj di la laaj tay li xew ci dëkk bi yu ñaaw yu ñuy def ci dëkk bi agresseur yeex lepp lo xamantene mu ngi ci dëkk bi lo xamantene suñu mam yi xamuñu ko woon lo xamantene instant bi hein buñ ci jogul hein dëkk bi légui sécurité dootul amuti ci dëkk bi légui dama la bëggoon laaj yow sa xelaat ak lan ngay wax jeune yi bon wax jeune yi xolal seen bop rek wa bon té xamné li am légui am fi won té ñoom organisé sét nuñ ko dindé du dëgg parce que amon na fi amical am de tenue jogol nañ pour commencer ko finalement ñu xawal taxaw mais ñu relancer ko rek jëma sensibiliser boy ko ñu xamné li ñu nek ni fu mu jëm du bax wa lool la ci gis quoi mais lan ngay lancer maire bi xamantene man mëna wax né mom mo yor sécurité dëkk bi lokay lancer pour mu wax ci jamono bi ñu mel pour ñu téla taxaw ngor bala yenen lay amant ci biir wa moy li ma wax rek surtout ñu xol ku nek xol ki ngay loyé kan la parce que boko sété boy dañ leen infiltrer jox leen jikko yo xamné amuñu ko won bon parce que li xaw lay vraiment dafa xaw dawar dal donc maire bi jëm won ni ñi ñi xamné ño nekkon ci ligue force de l'or organisé wat set nañu contrer lolu avant mu gëna tar dal avant mu soit mu nekk trop tard quoi waaw légui dama am benen question bo xamantene mom lay lay poser xam nga ngor dañ né ben député mo fi massa am légui député bi ben député mo fi massa am légui tay ji hein dafa am ñu bëri ño xamantene dañ doon wax né député dañ bëgg ngor am député même surtout jeune aussi dañ doon wax na ngor am député légui dama dañ gis ben candidat bo xamantene mom dafa déposer muy Abdallah dafa déposer député légui li yow lolu luy sa xelat ak yow loy lancer ci wa ngor bon ñepp jappalé ko rek ñepp jappalé ko majorité bi jappalé ko man lo rek la ci xalat parce que lo xamné intérêt la pour ngor lolou ñi jappalé ko rek ñu dëgg waaw lolou la gis quoi
waaw kon ni ma len ko waxe won rek tay neena la tay ku su nek rek bu gëna xam sa xelat ak li xew ci dëkk bi soxna ci na nga def ma ngi fi soxna ci tour bi mami mami wa mami dama lay laaj tay li xew ci dëkk bi ak dëkk bi ni mu mel han agression yeex lepp lo xamantene mu ngi ci dëkk bi da lo xamantene suñu mami xamuñu ko won amu fi won masu fe am yow lool la lay laaj yow li sa xelat wa agression yi mom ñu ñëpp mom tit né ci dëgg né xiyal ça commence à dépasser les bords parce que nous sommes des jeunes ba paré dañu am avenir ray bi mom c'est pas normal agression yi parce que dëkk bi dafa xat Sénégal dafa xat loolu xaju fi déjà ñun ci almadi bi lañuy liggé tay buñuy dem dañuy tit buñuy wañé ko dañuy tit xam nga kon loolu risqué la ñun dal né ñu ngi wax état bi mu jox ci ñu ci mëna gaay ñu nga gaawé autorité ñu jox wax lolou mais parce que ñun ay jeune len suñuy dom tamit ci garage ñu mëna fo da ngay téy xalé xamul dara da ngay téy ba sonu xalé moy lolou wa mais nañu état bi da jappalé pour ñu sensibiliser tay ji bo démon Europe ko ñu nekk dañ fa tek ay militaire donc Sénégal fi def nañ militaire war nañu mëna wacc buñu waccé kuy genn ñu mëna yo sa sécurité lolou moy normal merci waaw même sax buñ mëne buñ mënul tek tamit force de l'ordre bi ñu jël ño xamantane hein AFP yaangi fi ñeneen ño xamantane ñu ngi def sécurité ñu ngi fi tay yow lo lancer maire de Ngor lokay wax pour mu jappalé xalé yi ah monsieur le maire man lima koy wax pour mëna jappalé xalé côté bobu non ñi jëm waxtaan parce que état bi mo yor lolu yépp état bi moko yoré buñ ni jappalé dal ci sécurité bi parce que tay ji man na même bu sécurité bi doyu sax jeune bu nek sa koñ ya fa mëna nek ci sécurité bop ta tay ji li bu continuer day andi lanen na xalé jeune ñepp jox ñepp fipp déjà ñu ngi wax ay affaire peine de mort bu amé dëkk bi gëna jaxaso donc ñu tél sey jox dal waaw légui deuxième question bi moy comme Ngor masul nenañ ben yoon la ma sa am député légi tay dafa am ben candidat bo xamantene mu ngi poser muy Abdallah Samb légui yow lolu lo ci lancer wa Ngor ah yow lo ci xam ah lolu lu bax la Ngor mom buñu amé député def na né day gëna yok évaluation dëkk bi rek lolu mom lu bax la mom dëgg neex yalla dëkk wa ndax soxla won nañ ko torop mom dëgg neex yalla parce que Ngor masuñu fi dëkk député masuma ko dëgg dëgg neex yalla merci jërëjëf way contane na ci yow bu baax baax waaw ñu xusaat rek dem xolaat ñeneen ñu laaj leen seen avis waxe won rek dama ne legui damay dem ku ne xalé yi jeune yi mag ñi ñepp ñu ngi ci biir dem leen di laaj parce que papa li xew ci dëkk bi tay hein ray yek agression yek hein ak ñaka mandu ak ñaka lo ci xam li xew ci dëkk bi dal mom doyna war mom ñu xam ci dëkk bi lolu mom dal won lo xam lu yéme la lo xam ni mom dañ ké wala jox ndax xam nga bu jamono yu jëk yi ni amul won jamono yi nga xam ni jamono yi mag ni bobu yi amul won ay affaire agression yi ak ay ñaka mando yu yépp amul won wan nak légui génération bi nga xam ni légui motax légui ndax légui liko waral moy bëggé gi ak ñaka loylu gi moko indi xam nga kenn ku ne bu lon li ngay am ko neew nga li keman li yam lu am problème ko tané nga dimbali ko ta yalla tax wa lolou lañu deful da ngay gis ko xal lay gis ko xal nit yow nga ki yor premier bobu rek xey boko atane nga ko ci ray xam nga lolou nak lu yoon ba pare yow li ngay def xamoko ndax ray gi ngoy ray ni premier bobu bala lo mu jeex bakar bi nefi ba pare bo legge nga layo ko sunu borom ba pare man naam ñu japp la xam nga yoy yeb amul njariñ légi nak motax fi ne man lima ci xalaatal moy fim ne ni ñu jëlat ci yenen matuway yo xayni manam lañuy ci teural sart yo xayni wala yu diit yo xayni wala ñu échange ci manam lo xay teural ci loi bo xayni bu diis lay doon bo xayni ku ko defati ñu wan la ko aduna bepp gis ko ñu genn ko ci télé yi ñu lay gis toroxal bañ lay toroxal wa ila bu ray bu laaje ray ñu ray la xam nga Sénégal ñimé wuñu bo gisan kon ñu def lolu bu le nga daldi gis ñu ni kubur bur bimu fi amé gisal timis nga gis ñi daw di neubutu ji motax fimu ne ni en fo ñu jël ci ay matwa buñ ko dewul rew mi ni lay gëna continue légui nit ñi ray wañ mom ray nit defuñu ko dara comme yow mu japp sa gina ray ko rek
ta loko raye lu am fayda ay wet ken yu ñak fayda yi wala ay yu ay wera wala ay xex wala ay tiesante kep nga la di rocci pa ka jam nit lolu foko bu ko nit tek waaw nga xex ak nit rek nga la di artana jeul ngal nay jam ko man ngeena dorante kay bo lege bu ngeen kiye man ngeena jubo wa bok ko seray jeexna nga la di jeul pa ka jam ko wala nga jeul dara di jam ko mu laadu di laanu di nga la di def jek xam nga lolu nak matwa yu lañ ci li wara jeul ba nga xali ko ko defal di nit nit ñu wan lako bu wër ba nga xani yow doto ko def ku ko sétane doto ko def man lool la ci xam ñi sacc xalé yi nak ñi sacc xalé yi ak yaay yaay ak papa yi lo leen di wax ak xalé yi yaay niñ leen ñi ñuy bayé seen doom yi ñuy taxawalo lool yaay ci bopam ñom ñoko def lool mom yaay ci bopam ñom lay yell yaay ñoo ñoo liñ do liñuy def modul deug lu yoon doom boko amé nga xam ni yow xam nga ni bu génné buñ ko saccé nga ñak ko nang ko war di ko téyé liko nimiko bo de foy dem japp ke loxo bi bañ koy bayyi ki mbedd muy téré né wëndé lo ko ki buñ ko ñëli ko japp bo féké mi ngi ki sa loxo du nga diko nimiko kèn du ko jël bala ko nité jël nga yekku waay boko sagane rek bayyi yow leg leg ay tok bayak ñu la ala solom gani mo wa fumu aw da melni mi ngi won ki mbedd mi dé ah defana mi ngi won fi ah di woko yoni won legi man lañ ko yoni ngi féréwuliko leg ngay nga ñak ko nang yog rep rep yi wër dekk be sama dom dañ ko jël nekk télé yi sama dom fi lañ ko jël nangam nangam xoma fu mu jël bo limé dañ ko la fekk na boba ñak nga loolu ci gën ta sax ñak farlu rek mo la ko yobbe nit ñi nañi farlu ci seen dom yi ta bayyi seen fontu yi dom loko jur ba mu nekk ab ki nga diko sagane diko bayyi ci ay mbedd ki yoni ki ay biti ga kak diko wëndé lu lo ci all bi lu yoo du leg lu yoon ku ko ci defet bo ñaké xayna li yoon dina ci am ki wala yewit am nga ci par bo xani yoon warna la fulu sa ndig lu yoon merci beaucoup li nga wax amna solo ma sha Allah li nga wax amna solo torop yow dal wax bi yeb wax nga ko deja wax bi yeb wax nga ko waaw mom dal nañ indi wat li fi xewon li fi mam yi bayyi won ta ma ñu jëk waaw nañ ko fi indi wat mu ngi nonu waaw li la len indulon mais paréguma ci yende ma yeen dañuy xous dugat lajat ñepp seeni xalat parce que li dafa day war de li lu day wat lo xamantene il faut ñu taxaw ci waaw il faut ñu taxaw ci bu baakha baakha baax ay ta ñu dem merci beaucoup ñu jallar rek ñu ñew fi gis ci sama ben mag bu baakha baax waaw nuy na la grand frère ñu lay fay wa grand frère tay dañ ñëwon def micro trottoir xol li xamantene mo xew ci dëkk bi ñaaw té fi han lepp li xamantene agression yi xamantene mu ngi ci réew mi encore yow lan ngay lancer ban message ngay lancer yaay papa ji ak jeune aussi bon vraiment avant may tontu bon limay ñëk def moy remercier len ci yitté bi nga xamantene ñen koy def ngir sécurité dëkk bi parce que dëkk bi li fi xew umpul kenn bon te vraiment ñun bon au niveau de Thialan ñun ni nga xamantene mo lañu dund suñu gox ñun remarqué nañ ko te ñu ngi ciy dox vraiment di ci def ay organisation di def ay jéko porte à porte di dégélé famille bu nekk dañ leen le séti koor gi mo tax ñu xam arrêt mais li ñu senti comme ni nga waxé sécurité bi insécurité bi fi am bon agression bi fi am tapage nocturne bi fi am dafa bari ay détails yo xamantene dañ koy dund légui ta amu fi won voilà te lool moy li nga xamantene examiné képp nga xamantene yaang ci ngor gox ba nga fété war nga mëna organiser sen bop japp ngir dëkk bi avancer légui nak dafa nek lo xamantene duñ ci xaar maire duñ ci xaar gendarme duñ ci xaar kenn ku ci nek da ngay nek sa gox bo déparé ki nga xamantene mom mo gérer dëkk bi mo xam tambalé ci frais yi duggal ci imam yi wa chef de quartier yi surtout chef de quartier yi nak surtout parce que chef de quartier ñom ñoo représenter le maire ci gox yi donc problème ba xamantene amna ci quartier bi ñom lañ wara contacter ñom ñu dem au niveau de mairie voilà wax suñu doléance bu démé wu non nak yi nga xamantene mom lañu am ci bi dëkk bi du mësa soti té loolu dafa nek lo xamantene il faut ñi imposer loolu vraiment li ñu bëgg ci dëkk bi lepp yalla japp lañu ci parce que loolu rek moy li nga xamantene moy ñu dimbali waaw loolu dal la xamne buñ ci jappé gorgolu ci yalla man nañu jappalé bo vraiment insécurité bi ku ci nek bo taxé du yex sa gox quoi
deugala ñu xol jeune yi dal man dal pour man koñ bu nek rek ha yow mi fa deug war nga mëna def sa sécurité bop waaw surtout waaw légui malay lajjal sama deuxième question xamna nenañ fi ngor ben député mo fi massa am légui dafa am ben candidat bo xamantene muy Abdoulaye Samb mom mo déposer candidat député légui nak lool la lay laaj yow loolu lo ci xam bon man de dama koy rafetlu vraiment parce que ñew nañ sat sama kër ga bon biñ ñëw expliquer nañ ma jox leen sama carte vraiment pour jappalé ko mu dem parce que dama leen dëkk buy dem bon ñaar loxo moy tëkk Toubay waaw comme yalla def na gaay am nañ changement ci maire bi légui nak il faut ñu am faxé xex pour mëna am député bu taxaw au moins ngor ñep jappalé ko comme mo fi nek ko xamne mo poser candidature ne ñep top ci ginaam jappalé ko ñi fi nek xamne ñom la yalla dimbali joxlé mu wërsek ñu nek ci maire bi ba am doolé ñom aussi nañ ko may doolé mu avancer malgré que fi ne ni mom ci benen parti la né mais lepp ngor voilà lepp ngor la quoi donc ñom buñu jappé fi mu japp fi day gëna neex bon nañ ko dolel buñ ko dolelé comme ça vraiment ñu am ñaari tank yo xamantene vraiment am ñaari loxo lu ñëwtu mën ko jot wa lool daan man mang ci conseil wa dëkk bi aussi ñu jappalé ko bon vraiment affaire bi jëm kanam quoi parce que ngor fi mu néne wartu del gonaaw fiñ toll ni ci kanam lañu wax wa ci kanam nak il faut am détail yo xamantene dañ ko éliminer suñu vie gëma moytu yenn yi xol objectif bi nga xamantene mom lañu visé gëm ko jot lolu buñ ko deful rek chaque jour dañuy am retard waaw taw fi ne woné voilà loy mom dañ ko dép war nañu dépasser fofu et puis voilà gëma dem kanam quoi vraiment ya nako yalla jappalé dal li mu bëgg aussi yalla défal ko machallah waaw muy non ñu ngi lay remercier bu baaxa baax di contane ci yow bu baaxa baax machallah wax bi rafet na machallah ñu demane rek fousat paré mamay yi ñu tok fi machallah ma ñew nak laaj leen li ngeen lo leen xam tay ci dëkk bi ni mu tangé fitna yi fi am agression yi ak lepp lo xamantene mu ngi ci dëkk bi loolu la bëggona laaj yeen lu ngeen xam lu seen xelat assalamu alaykum ñi ngi leen di nuyu di leen xamal na leen ñun ñi ñun mag yi ñi ci dëkk bi suñu xol dafa fess ndax ci titangé lañuy yendu ci lañuy fanan ndax dañuy yoré njabor gu ndaw yoré njabor gu saw te mënuñu leen téy bu ñi ngi gënë di jangi buñu démé sa fit du dal tank gisato len ci biir kër gi ñi génn di dem di liggéey ji buñu génné sa fit du dal tank gisato len ci biir kër gi ñun dal kuñu dimbalé ñu jël agression bi metti na dëkk bi metti na tangana ñi ngi ñaan dimbal kuñu jappalé ci dëkk bi jappalé ñu ci suñu doom yi ndax ñu mëna am liberté ci biir dëkk bi benn jabot teddatul ba nelaw ba yandor kon nak ñi ngi ñaan Macky Sall yan mu dimbalañu yonéñu ay ño xamné bi dañ ñu mëna surveiller suñu doom yi taw lool dal mom lañuy ñaan sa yuñ ko mëne am ndax tedd suñu nalawatu ñu bayandor suñu nalaw doyul dekk bi metina bo xeye ya nga xalaat loolek di ko jox say doom yépp serna boole ci dundu bi serna diwliñ ji serna ciéb bi serna paketu almessa juromi deureum la dan jaar legi boko laaje ñu neul fukki deureum waaw te xaaliss amul worna yalla wor yonent bi kuñu dimbalé ñu jël bo bëggé boole test ci nak lo lek ak lo jox say doom bëgg bu té boole sam xel du dal ndax doom ji boko woné ginnaw né bu bala ma délu ci duma ko fa fekk day gëna metti nañu jappalé ci dëkk bi nañu jappalé waaw ginnaw yalla nañu jappalé mom lañ ci yaakar nañu jappalé ak nu muñu mëna jappalé lool dal wassalam fofu la sama li wa merci beaucoup ñuy laaj sama yaay bo bi rek lan la xam ci liñ wax ni legi bismillahir rahmanir rahim yi sama ki bi wax lolu deugal dekk bi war nañ kay sétat lu ya si ñag yi tamit war nañ leen fe genné ci dekk bi baray nañ fi lu ya si baray nañ ci ngor ñun nak legay mag lañ e mag lañu duñuy mag wa de bañ teddé duñu nelaw ni nga xelat ak njabot wa boy xelat ak njabot di xelat lo def ci sa biir di xelat xalé yi dem jangé ci ak dem outil ji lañu am lolu nelaw du am kenn nelawatu ndigé ak njabot wa ñu ngi ñaan dekk borom dekk bi mu dimbali ñu oyofal ñu dundabi metti na
saakup ciep jurom ben jooné bouteille diwlin jurom ben jooné ah juromi témèr metti na ci jabot waaw ndawal gën waxalew ka ah té ñuy jëkër yorotu ñu ñun jigen ñi ñoo la testasi ah tank liggéey yu ñu ma compagnie ga dañoo dem la nouri ji geej amatul keer amatul soxor amatul dara dembala joge geej dara gennewuma ko ci geej gi la dul soxor rek afi am nañ ñu dimbali nak dimbali ñu jappale ñu maga mata jappale wa ñun ñola magni ño wara ñun japp di dekk bi jappale ñu ñu ngi ñaan nak borom dekk bi mu jappale ñu o zone yi nak li malena helal mo la ñu tok tranquille tak seen ndigeel liggey ci mané baro ji sax baxna togay amul njariñ ñun seen yaay ndigi ño dem la outil ji lañu am ma sa ñom ñi tok outil ji ñuy liggey te ñom ci ñom lañu yaakar dañu yaakar ci ñom ñom ñuy doomi ci ñom lañu yaakar de waaw nañ ñu yeureum yeureum jabot gi ñu yeureum nañ leen waara ñom tamit nañu yeureum seen seen wajur waaw nañu tak seen ndigey liggey ji tok jariñul dara ka liggeyul do am waaw boy am ñaar témir sax beccëk baxna mo gën tok waaw wa salaam neena la tay damay xous dugg fepp wax ak jeune yi wax ak suñu papa ye suñu yaay yi ñu waxtaan li xamantane mo xew ci dëkk bi tay nak ma ngi toga ay jeune yo xamantane tay ñoy ñeriñu ëlëk sax lay wax tay nak dama ñëw pour laaj leen ñom lan lañ xam tay ci li xew ci dëkk bi agression yi ñaaw teef yi xew ci dëkk bi lool la bëggon tay nga wax ma yow luy sa xelaat ah yow lan nga ci xelaat waaw assalamualaikum ginnaw bi jeune ñoy yeen wango tv ah tem bi ngeen andi ni mom amna solo trop affaire agression yi mom dafa commencé law quoi te li mom doon lu rafetlu di naaso ci dëkk avant yi amu fi won quoi bu ne bu nafi am dañuy jaal quoi leer ngay gis ben père de famille dem rotal njabotam wara xey xey dem rotal njabotam wacca ñu agresser ka ya xal ko programme bi mu bëggona tek yeb ndax yomb quoi gaay dañu wara def ay sanction président bi tamit mu jema xol na mu jappalé dëkkay quoi yokat instant yi fi da bari sécurité da manque sécurité quoi insécurité bi da bari ci town bi fi ni mu xol na mu léralé town bi après ñane du ñam ya def yoy non sax souvent ci ay bërepp yeul lañ dem lañ ka défé moy lolu borom bouto yi tamit yé mbouto yi fi ni sénégal genn wala gi amu ñoy keuyit lo police yi ñoko wara jaande mbouto bu amul keuyit ba rombé ñu té la ci man yoy bañ ka def dina tané quoi borom bouto yi am keuyit ñom pour liggéey la mais ñamul keuyit dek ñol def dans ñoom tay ini ay keuf ay téléphone jambour ay agressé dernière agression yep yi mu jëj non la démé da part insécurité bi am ci bir du xey mais no xol na mu défé ay projecteur ci mbéday défar ay pota lampé man ci ma gis gis lool dina wañi quoi waaw lool la amol lu mi ci wax quoi ñaawlu nañ ko trop ñaawlu nañ ko trop mais tay ji yow lool xelaat bu rafet la ñu xol mbéd bo xamantene lendeum na rek ñu jël def lampe bo xamantene ñom buñu ñëwé mais légui sax ñom amul lampe amul dara ñom dañuy dugg ba ci biir kër yi di len di agresser nit ñi han légui instant bi kay mom dañ wara xolaat nan yeen ñi xamantene yeen dëkk ci quartier yi quartier bu nek jeune yi ño wara taxaw na fi kat ken du fa agresser kon ken du fa agresser parce que agresseur yi xamantene ci seen biir ñen ñi dëkku ñu fi ñen ñi fi lañ dëkk loolu lañ wax légui nak yeen yow dama lay laaj yow loolu lo ci wax waaw ginnaw kom jeune dekk bi pour japp ci lool nonou jamono na ben association bu deug ngor bu former on sécurité les ñom na len maire bi japp rek bañ am seen diplôme jëm len yombal fayex yoy nonou buñ réussir les ñoñ na mën nañ jël ñun nek sécurité dekk bi quoi fane ne ma ngi don dégg ben association bu mel non affaire de sécurité ngor fi ni ñom ñu ngi entraînement ci école bi sax na len maire bi gëna taxaw rek li warti ñom mu def ko man gëm na né bu défé lool après insécurité bi dina wañi fi quoi parce que ñoy ay jeune ngor lañ té volonté wu nañ pour jappalé seen dëkk kon nañ leen ci jappalé quoi man lool la gis quoi waaw ñu ngi lay remercier bu baax baax waaw di waxat yeen timit lu ga luy seen xelaat sama gaay dañu ragal micro waaw ada lo ci wax En fait, moi, je suis pas bon en parole, quoi. Mais pour dire vrai, insécurité bi daf bari trop
Sénégal bi yépp du fi rek c'est pas encore seulement mais Sénégal bi yépp mom lañuy joy quoi pour vivre amna yenn yo xamantene du organisation état ñun suñu biir ñun jeune ñun ñoko wara mëna gérer quoi parce que jeunesse mo yor doole yi rew té buñ né rew jeunesse mo tax ñukay wax ko lool rek lay doolel jeune yi ñu benno xam xam fi ñuy taxaw té mëna gérer sen localité quoi. OK, deuxième question bi dafa né nañ fi député ben yoon ben nit mo fi mëna mo fi mësa am mom lañ fi mësa samp député muy jaw légui nak dafa am ben candidat bo xamantene dafa déposer député té mom kassé mom mo fi déposer muy Abdallah légui lolu dañ leen di laaj yeen jeune yi lu ngeen ci xelat ah yeen nan ngeen di taxawo pour japp la pour comme que ngor yag nañu wax né dañ bëgg député député fi ci ngor ko xamantene day nekk ci kaw du leen layo yeen jeune yi li doonul parti par parti par parti dafa doon nit ko xamantene pour ngor ko ñor légui yeen jeune yi yeen lañuy laaj ndax bu boba nan ngeen di taxawé pour nekk ci ginaaw wa ngor fi mom ku ñu gis xamna ñepp ay mbokk lañ quoi mom l'essentiel sa Abdallah mi nga tuddu non mom qualité yi ñu soxla ya mu ngi ci mom quoi jangana xamna ye te bi mu nekké xalé balé mu ngi tarbiyu quoi ci affaire jangé yi ni mom dina nexa jappalé quoi l'essentiel l'essentiel na dëkk bi yépp ye ku nekk def sa kenn dalay katan mom lu mu soxla ci ñun dañ ñu taxaw ko fofu ci li mu soxla quoi parce que tamit nit mom bëssam rek la am quoi ye boko jappalé ci bëssam nak yow un jour viendra yow ñu ko soxla mom mu téwal la te ñun ay lébu lañ ñun lool dafa yag ci ñun quoi nit soxla dara ñu ñew téwal ko mom ah lu mu mëna soxla pour jeune bu nga ci jappalé dina am li mu bëgg na ñew parce que ngor faaw lool doon jëru sax question bobu non mom jëru sax mu li ci douté na jëma gis AIC guru bi anando yi ngor yeb jëma toog ak ñom waxtaan ak ñom wax leen nanax nan lañuy deful jappalé ko mom lool bu ko défé man gëm na né jeune dañ top ci ginaam jappalé ko parce que doomu ngor la tamit ye bu génné ci bi couleur ngor lay afficher waaw légui xana question bobu li ngeen ci sandi dara ciens ci dar ci ala ci gaay rek gaay sama gaay yi ada ah pour ay walu député mom lo gis rek xama jeunesse ko yor quoi te jeunesse day lañ mobilisation gis nga bo amé mobilisation ben bi yu bari dalay yomb quoi te tamit gis na ni muy jappalé xalé yu ndaw yi ak ben niveau bi bañ am ben niveau d'étude kon ngor affaire bi do affaire maire yi do affaire de politique bo xamantene day saldal quoi ben la ñun ñep nañ and def ko ben bu ko mu dem après li ci dess jenn ko ñu gérer leneen loolu la am ci luma koy jappalé xam nga jeune bi ak képp ku dëkk ngor quoi mobiliser wu té ta xamné bo leen ko buuxé rek dina baax inshallah ñun ñep ñu japp ci nak seen bi inshallah mu ngi nonu mom Abdallah mom bu démé pour jeune yi la bu démé du pour benen parti wala kenen ak kenen jeune yi moko taxa jox parce que nit ko xamantene ñew na maire perte ñewat na xaaral man duma bayyi damay duggat ci député mais lepp ngor la kon nak nañ leen taxaw ñu xolaat jappalé ki xamantene mom mo soxla parce que lepp ñun la lepp ngor la amul parti fi amul parti fe bi doomu ngor lañ wax ta doomu ngor dañu wara taxaw jappalé ka xolal ñew lañu dem paréguma ci yende dañuy demat ci jeune yi demat sama yaay boy yi sama papa yi ñu laaj leen seen xelat ci li xew ci dëkk bi ak li xamantene moy jëmele dëkk bi kanam ay ca ñu dem nonu tay ma ñew fekk sa sama mama yi ñu tok fi machallah ma ñew nak laaj leen li ngeen lo leen xam tay ci dëkk bi ni mu tangé fitna yi fi am agression yi ak lepp lo xamantene mu ngi ci dëkk bi lola bëggona laaj yeen lu ngeen xam ulu seen xelat assalamu alaykum ñi ngi leen di nuyu di leen xamal na leen ñun ñi ñun mag yi ñi ci dëkk bi suñu xol dafa fess ndax ci titangé lañuy yendu ci lañuy fanan ndax dañuy yoré njabor gu ndaw yoré njabor gu saw te mënu ñu leen téy bu ñi ngi gënë di jangi buñu démé sa fit du dal tank gisato len ci biir kër gi ñi génn di dem di liggéey ji buñu génné sa fit du dal tank gisato len ci biir kër gi ñun dal kuñu dimbalé ñu jël agression bi metti na dëkk bi metti na tangana ñi ngi ñaan dimbal
kuñu jappalé ci dëkk bi jappalé ñu ci suñu doom yi ndax ñu mëna am liberté ci biir dëkk bi benn jabot teddatul ba nelaw ba yandor kon nak ñi ngi ñaan Macky Sall yeen mu dimbalé ñu fi yonné ñu ay ño xamé né bi dañ ñu mëna surveiller suñu doom yi taw lool dal mom lañu ñaan saay ñu ko mëne am ndax teddatuñu nelawatu ñu ba yandor suñu nelaw doyul dëkk bi metina bo xeye ya nga xalaat lolek di ko jox say doom yépp serna bolé ci dundu bi serna diwliñ ji serna ciéb bi serna paquetu almas sax juromi deureum la dañ jaar légui boko laaje ñu neul fukki deureum waaw ta xaaliss amul worna yalla wor yonenté bi kuñu dimbalé ñu jël bo bëggé bolé test ci nak lolek ak lo jox say doom bëgg bu té bolé sam xel du dal ndax doom ji boko woné ginnaw né bu bala ma délu ci duma ko fa fekk day gëna metti nañu jappalé ci dëkk bi nañu jappalé waaw ginnaw yalla nañu jappalé mom lañ ci yaakar nañu jappalé ak numu ñu mëna jappalé lool dal wassalam fofu la sama li waaw merci beaucoup ñuy laaj sama yaay bo bi rek lan la xam ci liñ wax li légui bismillahir rahmanir rahim yi sama ki bi wax lolou deugal dekk bi war nañ kay sétat lu yasi ñag yi tamit war nañ leen fe génné ci dekk bi baray nañ fi lu yasi baray nañ ci ngor ñun dekk légui mag lañ e mag lañu duñuy mag waade bañ teddé duñu nelaw ni nga xelat ak njabot wa boy xelat ak njabot di xelat lo def ci sa biir di xelat xalé yi dem jangé ci ak dem outil ji lañu am lolu nelaw du am ken nelawatu tun ndige ak njabot waaw ñu ngi ñaan dekk borom dekk bi mu dimbali ñu oyofal ñu dunda bi metina sakup kep juroom benn junne bouteille diwlin juroom benn junne ah juroomi temer metina ci jabot waaw ndawal gene waxalew ka ah te ñuy jëkkeer yorotu ñu ñun jigen ñi ñoo la testé ci tank liggey yuñu ma compagnie ga dañu dem la nouri ji geej amatul keer amatul soxor amatul dara dembala joge geej dara gennewuma ko ci geej gi la dul soxor rek afi am nañu dimbali nak dimbali ñu jappale ñu maga mata jappale wa ñun ñola magni ño wara ñun japp di dekk bi jappale ñu ñu ngi ñaan nak borom dekk bi mu jappale ñu o zone yi nak li ma leena helal mo la ñu tok tranquille tak seen ndigey liggey ci mané baro ji sax baxna togay amul njariñ ñun seen yaay ndigi ño dem la outil ji lañu am ma sa ñom ñi tok outil ji ñuy liggey te ñom ci ñom lañu yaakar dañu yaakar ci ñom ñom ñuy doomi ci ñom lañu yaakar de waaw nañ ñu yërem yërem njabot gi ñu yërem nañ leen waara ñom tamit nañu yërem seen wajur waaw nañu tak seen ndigey liggey ji tok jariñul dara ka liggeyul do am wa boy am ñaar témir sax beccëk baxna mo gën tok wa wassalam waaw kon ni meen ko waxe mo rek neena len tay kenn duma rom kuma rom rek na la taxawal laaj la li xew ci dekk bi han ñaaw tefiye agression ye lepp lo xamantene mu ngi ci dekk bi lo xamantene suñu mam bi xamuñu ko woon ñun legi la fa commencé nuyu sé logu la lay laaj tay yow luy sa xelat ah lan nga ci wax en tant que jeune bon assalamu alaykum chers téléspectateurs ñu ngi leen di nuyu télévision Ngor TV tay ma ngi jallale nuyu à travers monsieur le maire taxi chef de village ak bép kilifa bo xamantene ni ya ngi diriger du nombre tank fi ci bi Ngor tay je pense que violence bi nga xamantene ni nit ñi mom lay dund à travers Sénégal tay dekk bi man nañ wax ne avant pays bu stable la won mais lu jamono di gëna dox tay agression je pense que du ñew rek nit ñi am ben côté agressif bu am ci ñom bañuy dugg ci nit ñi di leen agresser je pense que dañ wara mëna xol fa la joggé ak la moko andi tay je pense que loolu buñ ko veyé à ce que xam carrément la la joggé dinañ mëna safara loolu tay conséquences di kay andi aussi bari na tay manque de liguey yaangi fi manque d'intégration à travers les jeunes duma wax né aussi lepp ci gouvernement bi lañ koy tek
yar bi aussi c'est là am nga part de responsabilité dafa bare ci côté bobu donc dañuy changement bi si ñun la wara mëna ñëk commencer déjà parce que buñ né société bi ñal la ñun la ñun les personnes ñi nga xamantene ni ñoo mak parce que dañ am ay ndaw yu nekk ci bi dëkk bi tay képp kuy jeune en tant que jeune lay wax duma wax né jeune moins de 16 ans wala hama tay ñun ñi nga xamantene ñom lañuy woyé jeune ño wara défarat suñu jukka parce que dafa am xalé yo xamantene ni ñu ngi veiller ci ñun à ce que lepp comportement yi ñuy gis ci ñun après mom lañuy jël adapter aussi tay deku lebu yi comme par rapport à ngor je pense que problème bobu nonu amugo fi lay wax duma né amu fi mais am nga lepp lo xamantene ni ngor dafa don lo xamantene ni lepp lu jégué lepp lu commencé feulé rek après fi lay mujjé donc may wax à travers ma voix xam ni nga xamantene ni ñoo autorité compétente yi nga xamantene ñoo gérer dëkk bi ñu gëna veiller à ce que ñu baye ñu duñ baye ba lolu ñew ñu ci jël ay matuway légui lañuy tek ay matuway xam comme ça après bëss bu ñëwé du don lo xamantene ni ça va être difficile à enlever quoi. Merci beaucoup. Waaw, ma poser wat benen question. Xam nga dañ na ngor ben député mo fi ma sa am. Ta moy Diaw. Légui nak dafa am ben candidat bo xamantene dafa poser. Ta mom kasse mom mo poser fi candidat. Moy Abdallah. Daf na yow xam nga ko. Waaw, mom mo poser fi candidat. Légui dam lay laaj sa xelat. Yow lo ci xam. Si candidat député bi xamantene mom lañ ko bëgg tek instant bi ni. Ah loy wax wa ngor ah yow li sa xelat dal comme que jeune la jeune bo xamantene ngor rek moko taxa jog legui lolou lañ lay laaj yow lo ci xam dal bon ngor mom buñuy wax walu politique duñ ci sori parce que ngor ñom ñoo soriul ci walu politique je pense que fi la majeure partie liñ gëna favoriser liñ gëna xam moy élection municipale ak élection présidentielle té à chaque fois buñuy voter wala buñuy fal nit luñ xol li nga xamantene ni modi intérêt ngor carrément donc té man limay gëna favoriser toujours té limay wax à travers fofu mo tok moy man lepp lu lebu dugg dama koy favoriser même buma xamé né il est pas compétent sax dama koy faral à 100% té jamono yu tollu ni waxuma la député sax mais ngor waron na mëna am ministre wala leneen parce que mérité nañ ko quoi du ngor ñakul ay intellectuel ñakul ay personne de valeur yo xamantene ni won nañ mëna imposer wa l'échelle nationale wala international on a des cadres fi amnañ fi lepp lu nit ñi di wër Sénégal ngor amna même boulé kenn wala ñaar amna ko donc buñ démé ba tay Abdallah ku ci melni Abdallah bo xam jeune bo xamantene ni kenn mësu ko xam ci politique jik sa rek dugg ci politique té nga wara mëna xamné amna koku amna lu ci duggal té bo xolé Abdallah té bu doon propre affaire personnelle am je pense que du dugg ci politique parce que mu ngi doon gagner vie normal xam nga mu ngi doon tracer yonam té je pense que bu démé ba dugg ci député té député buñ né député luy cadre askan wi la fay nekkal tay Abdallah man nañ wax né du fa nekkal même pas wa ngor mais Sénégal la fay nek donc fierté la aussi ñu am kenn ko xamantene ni dem na fele représenter en tant que xam nga fils de ngor quoi fils ngor xam nga ñu gën ko xam à travers à l'échelle nationale té lolu dafa jot parce que lebu je pense que lepp lu ñuy xé ñak ko je pense que voix bu len fa taxawal la ñak tay suñuy politiciens la plupart buñ xol ñom buñ démé duñ xol la lo xamantene ni xam nga dañuy wax at ci cadre lebu gi je pense Abdallah rek ka fi li té ngor je pense que la plupart dañ apolitique donc fils jot na taxaw na parce que non rek lañ mëna avancer non rek lañ ñu mëna déggé ñeneñ ñi tamit ñi xamantene ni ñu ngi suuf da doon ay cadre ñom timit Abdallah ñu mu def war nañu mëna def nonu ñu am fi ay ministre ay député lepp lo xamantene soxna nañ ko fi ci ngor war nañ ko mëna am non lañ ngor waron nañ wésu fi ci dañ yi ha yëngu ci politique donc Abdallah mo fi nekk tay je pense que tay yewé ngi ni dafa am problème hein benno bok yaakar bok bo ñom ñep ñoo wara baye comme dañ am problème ñu baye jappalé Abdallah après
je pense que lolu lañ wara mëna def pour ñu baña mëna favoriser carrément sen vie personnelle dañ ko wara def lo xamantene ni xam comme mënu ñu yegg fofu yalla mom la fa mëna yegg donc ñu jël suñuy carte ñun ñep sanni ko pour man jot na ñu am ben cadre bu bala ben carte de vote bi ñun ñep bu ñuy sanni ñu sanni ko ko mais tout sauf APR mo deug yalla maki ñu rek la bañ merci merci beaucoup waaw ño fa waaw comme ni len ko waxe won rek ma ngi toga sama délégué de quartier waaw tay ma ñew diko laaj xam nga dañ né fi ben député mo fi massa am tamuy jaw légui dafa am ben jeune bo xamantene dafa poser candidat moy Abdallah Samb légui dañ la bëgg laaj yow lan nga ci sanni ah luy sa cadeau wa man day lima ci sanni bariul en tant que délégué de quartier et en tant que ngorwa bok ci dekk bi tamit li nga ci wax rek moy politique mo démé nonou néwon nañu fi amna ñu fi nek tay té amna ñuy ñëw aussi suba ken xamul suba nan lay démé liñu koy ñaanal rek moy jappalé ko yalla défal ko ndem jaalen jëf merci beaucoup ñu lay jaajeufal bu baax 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 ñu xol ñëwaat rek ñu toga suñu grand frère bi han muy tonto aku nuy na la wa ma ngi len di fay di rafetlu invitation bi ngeen ma jëlun faskine ma deglu tay dal len rek la indi won muy lo xamantene dafa titel dekk bi titel nit ñi moy aggression yi ak ak li xew ci dekk bi dal lo xamantene dal nit ñi ray ngay deg ñu na ray nañ diw agressé nañ fi jël alali jambour yow lolu lo ci xam en tant que père de famille waaw en tant que père de famille insécurité bi xew legui da fay jar tit da fay jar tit parce que bu fekkene yow sa dom mu ngi jang ji yow 5h du matin 6h du matin bëgg dem jang ji école donc déjà c'est un problème mag ñi xamné dañuy xey di dem marché 6h du matin 7h du matin wara dem ba tiaray pour jënd ji ay ndug pour ñeu jaay c'est déjà un problème donc insécurité bi bon en fait nek na lo xamné jaaxal na ñëpp mais aussi faut ñuy xol lan mo koy faral di andi en fait buñ démé ba dëkk bo xamné nit ñi xamatuñu fi ñu jëm et que insécurité bi baray xalé yi commencé nek ay nit yu agressif donc dañ ci wara am ñaari jangat premier jangat bi moy nan mag ñi niñ doon yaré ci kër yi ba doomi adamay am kersa légui amatul parce que souvent si lahderi dañ la no bul xol lu aram c'est à dire que nga xol même bouteille sangara bi donte dafa aram pour yow nanuloko man ray sa sa beutu xol parce que xol da fay dundu xol aussi da fay dundu buñ la légui gis nañ né nit ñi li ñuy xol ci lu aram dafa bari wala li leen di romb ci lu aram dafa bari par rapport ak mu jëkkoon mu nek déjà ben jafé jafé bo xamné nit ñi war nañ mëna bayyi xel ci yar doomi ak par exemple tay bo xolé même TikTok li li gëna bon moy gëna siw donc lool mu nek ben jangat deuxième jangat bi da fay nekat encore ndol bi pauvreté bi jeunesse bi amatuñu fuñu jëm képp ko gis na asgor la waye nak gor bo xamné xamatul fimu jëm yaakaram tass na peut-être da fay yaakar né lolu moy solution mais niñ leen di ñaan moy effort bi ngay def pour agresser boko défé pour dans sa dolé je pense que man nga soukhali sa rew maintenant lan mo wara doon taxawayu askan bi en fait askan bi moy liñ wax engagement communautaire comme ñi défé ci activité de prévention ci affaire de santé buñu engagement communautaire moy askan bi yépp ño wara tok nak bul né sama yone ko ci ñewul ngor ñewul dakaru man ngor la dekk yexégul fi bo né yexégul fi ki nga xamné mo dekk ngor nara dem tiaré wala nara dem fenen di jënd ji ndug à 6h du matin wa ngor bi nara dem liggéey yi à 5h 6h du matin fi muy arrêté xamuñu ko xamuñu ban wa ngor mo nara dem aussi goudé all bi wara ñew mu goudé trop xamul kañ lay wacc ci ben zone ci banlieue bi donc insécurité bobu yépp donc bul né sama yone ko ci donc fi nek ni wa ngor dañu wara def moy déjà commencer tok waxtané ko voir né maintenant ñun askan bi nak lañu fexé ba ar
suñu askan en fait ba nit ñi kep ko xamene am nga jikko ju bon wala xelat bu bon ñun nak lañuy fexé jëlé lo fi ak la manière déjà jël collaboration avec la gendarmerie pour réellement mëna accompagner population bi sécurité population bi et ñun ñoo wara jëk ar suñu bop en fait souvent karangé sa bop lay commencé dem ci biti mais tay je pense que angor war nañ baye xel après à travers appel bi ngeen di oté ni tok waxtaan xol nak la ñuy mëna taxawé ba ar suñu askan ar suñu ki même bu laaje sa ñuy def ay brigade avec l'accompagnement du maire peut-être avec yenen association yi ñuy def ay brigade fajar gi ay 5h du matin 4h du matin mu am ay xalé yu ronde ci garage bi et tout ça là bu ko nit ñi yégué dinañu moytu quoi je pense lolu déjà il faut dissuader les bandits pour que au moins ñu moytu ngor déjà buñu titélé né ah ngor kat bofu duggé nangam ñom xamanté nañu seen biir dañ koy waxanté seen biir dinañu mëna moytu en fait donc lolu moy appel bi may def pour askan bi ñun ñëpp nañu taxaw pas man rek pas yow rek mais comme ni ngay waxé tay parce que tay yaangi def li nga wara def en tant que télévision yaangi laaj xalat nit ñi donc jay def nga sa jeur mais je pense que synthèse bi bu fekkane film bi jall na yow ni nga defé sa jeur non la wara mëna fexé nak ba susciter engagement communautaire yeen ñëpp ñu ñëw tok waxtané ko xol ñun nan lañu aré wa ngor et naka lañu préparer suñu mbokk yi gën heure yene yi waaw muñu nonu kon niñ koy waxé rek man na wax né zone bu nek rek wala ku nek ko xamantene yaangi sa quartier rek war nga mëna xol sa quartier ar sa quartier waaw ñu ñëw ci deuxième question bi rek ñuy comme nenañ ngor mësul am député ben yoon ben député mo fi mësa am te moy Diaw légui tay dañ la doon laaj ben laaj na la dafa am ben kenn ko xamantene dafa poser candidat moy Abdallah Samb député légui yow lan ngay wax ci lolu lu ci xelat oui en fait dañuy sante yalla dañuy sante yalla bu baax parce que yalla def nañu am nañu expérience politique plusieurs fois plusieurs années mais buñu démé ba suñu dom commencer émerger sur le plan politique en tant que jeune muy Abdallah donc dañuy def d'abord ñaanal ko parce que dom la d'abord ñaanal ko mu réussir et à part réussite moy comme nima wax rek toujours askan bi ñu wara jappalé sen bop ben doomu ngor bu nek ci liste bi ak bepp fu mu mëna nek je pense que défi bi moy wa ngor wonné on est derrière pour jappalé ko pas ñuy dem nañu ngi jappalé nit parce que nit la di rek mais war nañ mëna jappalé ki nga xamné moy suñu doom en fait je pense que lolu moy li nga xamné mom lañuy sakku lolu lañuy ñaan nit ñi pour ñu jappalé ko et puis voilà yalla may ko ndam aussi ba tay ñu mëna am député parce que aussi c'est pas évident ngor ni mu touté souvent bu ñuy xajalé dañ né dëkk bu touti la donc en général duñ ko jox position bu ba donc bu Ablaye démé ba taxaw taxaway ben bi je pense que tay aujourd'hui c'est un défi pour l'ensemble des populations de ngor pour ñu mëna ko accompagner en fait merci beaucoup way jaajeuf ganam frère ñu ngi lay jaajeufal bu baax baax waaw ñu démat rek paré guñu dé dañuy démat xoli ay jeune jeune yi tok fele ñom timit ñu laaj leen seen xalaat parce que nenañ jeune ah mo wara yar mo rombu jeuneum legui nak dañuy dem poser leen ay question laaj leen li xew ci dëkk bi ak ñom lan lañ ci mëna wax waxe woon rek neena leen feb lay dugg ta xamna ne mom fi lay jéxalé dama ñew fi nak ñew ci jeune yi gis ko xamantane responsable la ko xamantane ñepp xam dañ ka muy sita Sita bu ngor Sita nuy nañ la ye ñu lay fay yaay boy ñu lay nuy bu baax di la fay di nuy ngor tv bi ñep rawatina di nuy wa ngor ñep geñ waaw Sita tay dañ ñew di la laaj tay ci dëkk bi nu mu démé agression yi han ñak sécurité bi ci dëkk bi ak lepp lo xamantane nit ñang koy li ci dëkk bi daal ray yeex ñaw yo xamantene ñun xamuñu ko woon tay ji mom la lay laaj yow lo ci xam en tant que responsable parce que da ngay and ay xalé xalé yaangi sa ginaaw loolu tay bëggon na xam tay yow lu sa xelaat waaw sama xelaat moy rafet lu ñu ko dal ndax ta bakkenu nik du bakkenu xar dafa for quoi te nik ken mëno ko jënde ak dara ken mëno ko remplacer dara ya kon buñ démé ba réew mi ray nik nekatul dara ci ñom kon mo lay wone na dëkk bi moy yaaxu quoi mais lepp liko waral mom ñun danaka ñun chaque jour ñi ngi ci mbéd mi dal da ñun liko waral lima japp na moko waral rek moy
jeune bu ñaak liggéey wala jeune bu xamantene di déglu conseil wajuram wala jeune bu xamantene jomuna def lén li wala jeune bu xamantene buy def du xalaat quoi eh lolou moko gëna waral lolou motax dëkk bi gëna tar tay boy génn ci kër ñu am ay cadre ñu la dénk bo démé ci mbéd ba nara def jëf ñaaw téef soot rekilé xalaat ñaaw xalaat li lay conseil bi ngay génn pour man budé gor nga do def quoi eh pour man lolou la quoi ñu gëna motu rek eh ñu gëna vigilance ci lépp ñu gëna moytu gëna vigilance ci lépp yeex wajuri ñi waxtaan ak tout tanki di waxtaan ak ñepp eh lolou da ci ba quoi mais ben tout tank ben ndaw buy dox yor dolem amul ku koy conseil ci dara amul ku koy jëmele su lu baax ci dara koku day jappanet lu ko neex man na def quoi ye da jeune bu décourager baaxul da jeune bu décourager rek rankiné day dox ci xol bi quoi ta lol moy indi lol nonou ta jeune pour mu baña décourager fa nga dëkk ci nopp yi bu dëgëré bop sax dé wax pour man dé wax quoi tolof tolof nak yalla mo koy téggu ye mais bala nga yegg ci tolof tolof pour man lepp lu la war da nga ci wara nek ye ta ñun ngor fi ni da naka ñepp xamantene suñu biir ye xam nañ ci kër gi mu dëkk xam nañ ci doomi diiw la motax ku ñu rax rek ye ñun dañ koy xam na ñu guddiñ tollu ne ñun garage bi dañu jël suñu moto waay re ñun kën duñu rax ye bo ñu raxé am no mel sax ye ñu sépi la quoi na tête li ñu ci soomi boko bu ñu bu ci duggé rek man na ya ko soomi mais li ñu ci soomi bu ñu lé nga sépi ko rek soomi man na def ru war quoi motax ñu ngor xam nga ñepp ben lañ ko laal ki rek laal nga ki quoi tay buñ la fé ko ñu lay neewal doole tout tanké ñoy daw nangut lol non kon ñepp xamantene dañuy xamna ki ngor la dekk kër ki la dekk ya kon nañu gëna moytu su lepp wa juri ñuy wax ak xalé yi ya mag ni muy paay kilifa yi nekk ci dekk bi ñom tamit ñu nango wax ak xalé yi quoi mais do xam nga rek waaw ñepp waaw ñepp ñepp waaw ñepp mais do tok fe xam nga naan amuñu ñëriñ xalé yi bëgguñu lu baax ya ta xalé yalla xamna ne ko su togalon mu wax la mom dundam ak mom limu bëgg doon ëlëk pour man dang kay jappalé parce que ñom ku ci nekk amna limu bëgg mais li len li décourager lo moy dañuy dégg ay ma xam nga nan xalé amuñu ñëriñ xalé bëgguñu lu baax ta fi ni ñepp bëgg nañ lu baax ñepp bëgg nañ téral seen wajur ñepp bëgg nañ jappalé seen nik mais nik nikay garabam ta nik lamu am bay nik bo santul nik rek do sant yalla ye tan nit ku nek dafa wara sant nit manam nek nit dafa wara jappale bamou sant ko bamou meuna sant yalla ye kon nit ñi nañ jappale nit ñi ye ku man pour man yaay ak papa ñom ñoo dul waxtaan ak seeni dom yi parce que dom bo dul waxtaan ak mom do xam li nek ci mom wa lolu deug la ye lolu deug la tay amna da ngay and ak nit li ngay xam ci mom sax yaam ak papa am duñ ko xam ci mom parce que da ngay ni waxtaan ci lepp da ngay ni diso ci lepp li kay metti dalay metti li kay neex dalay neex mais pour wajuri tamit ño meuna ubbe sen dom kanam sen dom man leena dig sen soxla sen dom man leena wax ñom sen problème nir ñu meuna xam quoi lima la wax rek jeune bu décourager baaxul ye te ñi kay def ñaat yofi ñi kay def ñam ay jeune du décourager lañ ko su téewon nak lan motax ngay def li bu lay expliquer yow da ngay mujjé yému quoi ye nak te ken bonul eh ken bonul ñi ngi ño wara jappalé nit ñi nak nit ñi mëna doon lanen tay ki nekk suñu njitu rew ak ki nekk suñu musulma mère dañ ka jappalé xam nga campagne bu mu joté ay nit ñoko dolel kon nit pour mu yegg fenn ya dañ ka wara dolel ya amuñu capable ñu dal ray nit capable ñu tamit doomu ngor capable lu ray nit capable lu jël alalu jambour waye buñ démé nak bañ ñu ci dégg wala ñu dem bañ ñu ci tuddu kon war nañ defaraat dekk bi war nañ xolaat dekk bi mag ñi nañ ëmb ndaw ñu tamit nak nango déggal mag ñi pour man loolu rek buñ ci défé rek ngor nekk fa mu nekkon quoi nata fa mu nekkon essay man nañ wax na nekkatu fa ta pour mu nekk fa mag ñi dañu wax ak ndaw ñi tamit nañ déggal mag ñi ngor ya ndakaru moy ngor ben fi mo mujjé fi moy saw jant bi kon képp kuy doomu ngor dal war nako mëna jappalé e warna ko mana ñaanal e warna ko mana taxaw parce que do dem di taxaw kanen ku dekkul ngor lolou moy ñaak gëm sa bop wala moy ñaak wala moy xeb sa askan xeb sa dekkando kon pour man nañ jël mbiru politique wala mbiru parti bi parti be ñu tégué ko né ñu jël suñu intérêt moy lan moy doomu ngor la ngor lay outalil manul am lanen
yow ba genn ngor mu saf ñu duñu saf parce que ñokay dolel bu boba yow kon lu mu mën ta am nañ japp ne fi la koy indi wat te bu ko indé ñu ñosi jarriñu ñun buñ ci mënu jarriñu suñuy rakay ci ginaaw ñun ñoñu lañuy xalaat yeah deug la day metti gi de mais ñun suñuy rakay ci ginaaw ñun ñoñu lañuy soor te xam nga ko agresseur yi ñaawte fi lo xamantene musul am lolou lañ bëgg nga sandil ma ci kaddu assalamu alaykum mbokki ngor assalamu alaykum mbokki senegal peut-être buma ne mbokki ngor yobuna ñep waye li amana day dugg ci youtube bi facebook bi ñep di ci jot kon dama nan mbokki senegal ndax li xew suñu dëkk bi ni jamono bi neexul ken neexul ken franchement te actuellement ni actuellement nañ baye ñu nan état outalul doomu adamay liggéey wala ñi outuñu liggéey mais liggéey bi mu ne mut senegal han ku bëgg jaayante di nga jaayante ku bëgg tok da mais nak état bi sele nak amna ño xamantene dañu jang ba yo sen diplôme état bi bu len jappal le duñ dem amna liggéey manéber bo xamantene ñom jeune yi tamit ñom sen part de responsabilité def parce que ñom ño wara dem liggéey effectivement état bi sila état bi ba jappalé gaay gaay jariñu mais pour man sama classe gi tamu bi mo upp dañuy tamu liggey nan li duma ko am wala li dama ko bëgg jaayante mais ku ñaxaj liggey bi duma ko liggey lo kenn ko def peut-être motax gaay bëggal yuuma motax ñuy agressé di fat ay bakken ah bakken ni mu sécuré ah ni mu mel ci doomu adama nga entre le team sama romam julit jamka lolu ñaawna torop franchement ñaawna torop ta bala ma gëna am luma neex nak gaay tel sey jog gel seen matukaay quoi bala mu la uppi loxo dal lolou neexul ci xol billahi ndax tay gi ni yeen wa ngor tv fi ngeen fele ah ñun tamit deug la konté site ay man ay ousseynou ndjay ñun ñi ñep ay porteur de voix lañ ci dekk bi kon tay ni ngeen ñewé di dugg pour ñun ñu mëna ñaax suñuy ndaw lolou tamit amna ci solo tamit ben instant ndax site ben kaddom rek ngor geb dañ ci jot ful la genn kaddom ngor kenen ak kenen même chose kon ñun ñu leen sey sante di leen gëreum ndax li waru ñu xaar banena talé la joggé ci biti diko def tay ngor tv né ka fi Olof Ndjay dañé bo la duufal nagu jaamu ci biti duufal sa nagu kër kon yeen yeena suñu nak yeen war yeenañu wara mëna jappalé la wax li nga xamantene moy point yi nga xamantene mo xew ci dëkk bi jamono bi neexul kenn neexul kenn jamono mi da ngay dox sax sam xel du dal wala sa fi du dal fu nekk suñu yaay di ñu o téléphone suñuy mag diñu o fa leen nekkal ci la xamantene amul won ci dëkk bi légui mu am fi kon lool war nañu xolaat togi ni dal billahi amna ño xamantene ñun ci alimeri fi suñu ginnaw teud bo loon éwon ci digg jamono ne leen li mo xew ngor légui dañ nan li amul ta lool war nañ ci mëna jog dal billahi waaw sita deggal mëna sita sax sita ma ngi lay remercier bu baaxa baax xam nga fulla dafa ñew rek comédien ki moy comédien ngor han ki xamna na mom fu mu taxaw rek bu raccé rek han ñepp li mo ousseynou ndjay mi jëlam ousseynou ndjay yow café gi waaw waaw koku moy bëgg ciép ciép baangi nonu dama yewoo ni wa deug yalla bay man mo ga dentale ken no yewoo ramay nan café dama xif ba yaxu ah tay xana lé ko ciép tay gi suma ciép ni deuk bi mi teeni xama raye agressé yi non mon ma tok bu lekap ci mom xol set da mo tax parce que mom la lekap ci mom xol dal set da guuy bu bare legui wax ci parce que aljuma samedi dimanche bi ñu mëne tali xama information yi ma gis ci net bi réseaux sociaux yi yaay manam ñuy yaay ñoy yi ñoo waxtaan ci kër yi ak ñuy papa ñuy magax ñu rak kasi melni mbeur mi émission yoy ba nga xalaté sa bir bop sa bir yuur manam yow ba nga jakkolu ap ciep manam ba nga bëgge sax no baga lek du neex quoi wante deug parce que ay bakken moy dem xam ay domi jambour ya xamne sen yaay dañ leen yaakar euleuk jeul leen ray leen ci zero ni xama tay wara liggey man yoy non bu ko xalaté duma lek lek ga bax xama dama tok le megirir rek mais ñu ngi sante yalla bu baax baa baa alhamdullilah lay wax jeune ni nak lay wax jeune ni ñu jog tak sen tubay liggey ah jeune mom xama tay mom yow yaangi ni tak sa café xam nga li heboko bal pisit way jëlo bañu waaw côté bobu nonu kon jeune xam nga ñun chaque jour dañuy tok suñu biir dañuy waxtaan kon lool nonu dañ ci wo monsieur le maire mu ñew gessu ñu quoi gessu boy di tok ci garage bi fi ni ku ci nekk parana pour jappal ay wajuram de limay wax rek jeune bu décourager baaxul tañi décourager ñu da ngay tok ak ñom seen idée sax bu la kay wax da nga nan ni fuñu jëlé li mais amuñu ku leen ci dolal amuñu ku leen ci jappalé
ya kon ku semelni Moussa le maire ak kenen ku ko meunta deg nek dekk ngor rek ñu kay wo mu ñew taxawu len ci côté bép parce que ñi bonu ñu quoi eh man lo madam ka firbe waaw ndax li gaay di wax point bi tamit Moussa le maire yow yaaka mum ndax ay doomi ngor ño nek fi ci fi mbeuri di entraîner ci école bi fi ñu ngi def liggey bu jeegu dayo mo la in mawde in assane gey ñoñ nonu te dimbali ñu ci ngir yalla ay nonte bi côté sécurité bi pour xel yi nga xamantene moy maire yi pa yi nga xamantene seenum xel dalatul ba si mëne jël ay nombre nga di len fay sak wër wa dé ñu sécurité dekk bi amna ci solo tamit quoi da ben instant ni nik la dox ci mbeddi ngor ta sam xel du dal lolou war nañu xolaat ñu bopal la fi amul won ba fi bëgge am ta ay doomi ngor nek fi la liggey liggey bogo nañ leen jappalé ci côté bogo tamit ba yalla la tijji wat seen yeneeni buntu yor say kay tamit ta liggey lool amul sens kon ñun ñoo leen mëna jappalé waaw kon ni maka waxé won rek Moussa le maire point bogo yow yaaka mom pour l'instant ni waaw ba kan waaw mu ngi nonu da nga am lo ci dolé ndaw rek non la démé parce que ya dé li gay wax dam ko gëna dëggal nak parce que na café gi ñi fé tok ñëp sax suñu dégg waxé ñaaw lu tay dé ça fait des années ci ginnaw ay 4 ans ci ginnaw 3 ans wax jan ñaaw ga nek dégg rañ ko fi dem nañ sax bana café bañ ka joxé sax ci auto yi dañu joxé wala yamba dam ko tuddo parce que fi dëkkam ngor la quoi manam kess nek sa yaay dax ba sa papa ba manam mënu la bon ak bon sax mënu la jigé mais yow ba démé ba say mak wala say papa wala say rakka wala say tanta wala say grand yi la wara conseil la ba dem ba dila juger yoy non rek teguñu ci beut manam dam nan beugante amatu fi ta fi ngor da ma sa miti dañu wax ni deug teyal da réalité ma wax quoi man duma fenn fi soxarante gi mo fi am dañu wara dimbali guni wala dimbali kenen ñu ne nono ci duma ko dimbal parce que jangam limo def bal xol limo def niki ba juger ci limo def doko ma sa jappal ci adina ta dimbal ba ga def ci xol la joge quoi manam da gaay fi yeb boy nga gisse ko ci nekka bañ toge fi ba xam lañu waxtane sa nañ mëna liggéey ba mëna dimbali ñuy yaay ba fa data yo lay nekk ka de wax sa bammel quoi mais gaay yi ñoo wax ci mbéday bañ rombé dem leen liggéey dem leen nangami ya dama liggéey te yow koku musla ka jox juromi deureum niki ba bëggé mu liggéey nak ka convaincre oko sa kër naka dama la soxla ñu waxtaan mu ñew nga naka waxtaan la mëna waxtaan jaam mëna ah man de wax deug ya dama la yéene ci nangam ah nangam ah nangam bo wal nañ xamne ki da bëgg dimbali te amna la ma wax tim ci biir ngor ngor ñu yalla dimbal nañu ya des gens yo xamné autorité lañ ya des gens ya xamné ñu grand frère lañ ya des gens ya xamné timit xama lénan lañ ci bir ngor dañu leen dégg yalla sutural na leen ba seen loxo jot seen bir ginnaw man pour man yar yow seenu lay mi tay ba mon kërëm am leppam yalla may ka cëreul ka la baray man pour mo warna mëna xol manam ab quartierem quoi boy yi nga xamné jappuñu ci dara bu duggal leen ci ay liggéey tay ba fulu defé nonu kërëm momit yalla dimbali ci te bu ngor def ab koñam nonu ma def map koñ nonu keneen def koñ nonu non man pour man manam deuk bi dina soxalako ci liggey ta luñ ci xaar ken mais deuk bi deukum ngor bi da metti metti ga xamne ba waxe ñu mere la xama ta liñ la mere manam yow li nga wax deug la do mere la mere bay sañon boy dañu tok gu def ba ceuk amna ñaar bay sañon da tok do dem fen man ma ngi man ci lepp lu way duggo man satiar lu ñu def ma dina satiar ka sedam dul def mais lepp lu ma def nga ca fo sax ba mako oyé medel parce que xewuma dara xama yoram fi sala de geureum fi la nekkaneke mais yoy wessuna mais jamono giñ tollu ni du jamono ay manam tok la wax ni dal dimbal nit ñi ci yalla parce que alal baka amé yalla mo la ko jox ndax ñi amul mais ñi fi xamnu lolu ngor lañ nekk quoi manam nañ dimbali guni nañ bayyi ño def ñu dimbali guni parce que guni ga fi dimbali sa morom sa papa la jappal wala sa yaay la jappal parce que ñun ay famille lañ fi du dox dajé ngor ñep ay mbokk lañ mo tax kafir la ñep yuhu kon nañ dimbal de suñu bir mu la musul maire mu la kenen ma papa sa man sa manga se bolé ba amé alal go xamné ni yalla dimbal nak ba mëna dimbal yenen doomi jambour mu dimbal len ci sutura quoi manam may jéggal ndox ci cadeau yi ba ñaawé may jéggalu la sé rafet ndek yalla nak yalla tass ci dëkk bi mu ndox ma sédd guuy wa mais waru agression nak la ndaw lam sé ciof ma manam metti non ba ci karam yalla mais dama annoncé sacc bañ japp mu la agresser ab voleur manam wala agresseur ñu né c'est sûr que c'est agresseur ou c'est voleur nañ ko yeb ci ab sakup ciment no sa ci ma dal toy sax sa ko ngoni yeb ko ci bir bamu fess ñu tak ko bamu deug bo la ka 3 sacs ciment yeb ko bir geñ ñu baye mu wacc man ma wax lolu quoi manam parce que satcha tass yaakar agresseur baxul ray bakken yoy ñun neew ñu ci dekk lebu lañ nekk wa yi baka guni commencé gis sax manam aman dañ ko jëm ñaanu yalla lolu naka jabab satcha nga def nonu mo gën may jéggal bu baax di nuyu seenu lay réalisateur cameraman xamna la nuyu ya yow gënum la gis nak ba ya nek sa ko
waaw ma ngi fi wa légui na xola eh légui dafa am benen question bu may poser moy hein fi benn député mom lañ fi massa am te légui dafa am benn jeune bo xamantene muy abdallah mo déposer pour nek député légui yow lo sa xam wa mais logu non sorti cheikh def ci la abdallah walianul ci dekk bi de setup ci lawnde ci sambala kon koku ñun wa ngor dañ wara paré pour jappalé ka Olof Ndiaye moko wax dama ñëwër ci wax gogu sëk jour dama ka sama mam ya Ndaye Samb moko daan wax bala duufal nagu jaamur ci biti daxala duufal sa nagu kër abdallah dañ wara mëna mobiliser wu pour jappalé ka té limu nekké nonu muy mbirum député bi nga wax nonu loolu ndami ngor la jaw ab sékkal la woon pendant des années tay ab jeune ñeu volontaire pour don lool non non ñun dañ war mëna taxaw mobiliser wu ñun wa ngor ñep ñu bokk nday bokk bay xamne deureum bi gennul gal gi ñu jappalé ko kon ni ka sama frère bi waxé ci té légui ni koku ñun ñoko wara mëna jappalé nda abdallah doona député ci dëkk bi non lo voleuram voleur ful la voleur ci té la voleur kanena kanen la lebu yépp kon koku ñun ñoko mëna jappalé gaay bi ngay waay sagi ngor la waka am yof de kon ñun nañ ko taxaw ci côté bobu nonu billahi man fulla day na jappane man paré na pour taxaw ko sita na jappane mom sita tamit mu ta paré pour jappalé ka kenen ak kenen paré pour jappalé sita mi bala bari gi ngor ken du tok abdallah du tok du taxaw dala xamné am nawlé mo la dem kon sita ni abdallah soxlawé nonu pour jappalé ko mom non la ko wara mëna jappalé ñu xamné deureum bi gennul gal gi ñu ni ngor la suñu biir côté point bi Ousseynou Ndiaye waxé côté café gi tous les matins bo fi ñëwé fi dara fess del ñi la xey rek café neka la jaayante ñu doon ay guni tak seen tanku tubey pour jappalé ki ni dama jappané wa ngor dañ ko décourager lo ci ben côté da naan yor ab sarétam saréta fasam daan fight pour dimbali gi ab famem dimbali bopam mais la lak wa ngor dan togné ay alakhira ñaati yetax yoy nonu lor da ñun wa ngor dañ ko wara mëna wésu li nikki la joggé feulé sa Allah ba la ñew la tubañi ko par la yobbu non Ousseynou Ndiaye mi ni bañ ko jappalé won ci ben 20000 wala 15000 francs mu yobbu kërëm non ba boga ngor da la nat menam adama jumbul la fay dégg wala Sali Sène ño fi mu dem eh sama gaay lu ngeen wax ci agresseur yi ah Ousseynou Ndiaye wow. Jëlal liñ wax ci agresseur yi wax ka wa moy lima waxon sax rek satcha bañ ci jappo la agresseur mo xam ab étranger lal mo xam ci dëkk bi la dëkk nala gaay yab sip saako bu mu dëgël yobul la bir geej bol la 3 sacs ciment la ilaha illallah wa ag dem ba 50 mètres ñu baye la nga wacc voilà dëgg da neexul nga tim sa moromam julit ray ka ñu na ay garde à vie yoy nonu def wara mëna jé kèn ray ka ray dañ la wara ray mo la dëgg ka ray dañ la wara ray mu jéx wa lo dañ ko wara signé way tamit deug neexul tamit le tim ay bakken la ray rek la ray rek légui yow gi xatuñu agresseur bo japp fi no ngay def mané kon ni ko Ousseynou Ndiaye waxé mula maraka lama ma lama mboka deug da neexul ke bëgg dara da la jaayante ge xey 7h du matin dem liggéey waye le tim samaro mam julit agressé ka nangu portable wala iPhone 13 bo paré nga nek ci donkasse gi neex gi ni bo paré mo mu dem teud sa sou sele xamula lan la souffrir fofu tamit neexul kan japp dañ la dem diina li gi djéj ñun lebuy ñun paré nañ pour lool la ñun wa ngor manko nañ pour lool nak yeen mo ci len sen bopa ñu moy ci len wa kay ba ñew fi say ku fi dof doflu ba ñew fi eh ku fi dof doflu ba ñew fi satta ba dodo bu dug biir ngor orna ya rasulallah dina melni xaj bi dugon ci jakkay ba milo feug ga birga bopa yow xaj boko sax mo la tane bonus